السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ كيف حالك؟ يا سيدي. كيف تواجدك؟ عاشرين يقول لي. إن شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. اصبر اصبر. ما شاء الله. ما شاء الله. Maxton Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum Mboki. Comme Nico, sama Mboki waxe. Tay besu nakar la. Besu tis la pour sunu démocratie. Démocratie au Sénégal. Ñun nak Sénégal dafa am luñu xamé. Dafa am luñu bakké won. Moy en tout cas réew la bo xamni bu yagg voté la bu yagg am démocratie la waxna ko dem liñu yafalon yépp ci sunu démocratie liñ ci liggéey yépp pendant ay at avant indépendance ba légui mo am ay sénégalais yo xamné dañu daanu sur le champ de l'honneur pour sunu démocratie taxaw pour li xew tay du xew. Lolu nak président Macky Sall ak régime lolu la ray lolu la neurmel ci décret bo xamné mom moko signer bopam té bam koy rendi nak bam koy ray waxtanu ci ak kenn donc ñukoy nakarlu mo taxone motax liñu def tay c'est très important dafa symbolique pour ñun mais aussi pour wa Sénégal d'ailleurs luñu bëggoon moy terrain xaar yalla lañ joxanté won rendez-vous ñun ñëpp ak le peuple sénégalais ak wa Dakar ñëpp génn ñu def li ak peuple ñu terrainu lool biñu démé tay ci suba ci terrain bi fekk policiers yi forces de sécurité et de défense yi quadriller terrain bi ñu replier wu wat bëgg and ak nit ñi def ko parce que li am solo moy wa Sénégal exprimer li nga xamne mom mo len nakari ñu replier wat suñu replier wat ñu dem fekkat len ko ñu téréñu ko mom mo waral ñu ñew fi pour def lool di wax nak né président de la république wax nako tout au début usure lañu bëgg yop ñu toxi ñu sonn ñu né ah nañ ko bayyi mu continuer té waxon na len né loolu duñ ko def tank yoon jéxu waxusil du jeex dañ koy top diko top ba li Sénégal bëgg ñu def ko ñu am ko donc ñuy wax ni mobilisation bi du jeex suba ginaaw suba ak fan yi di ñew dañuy continuer taxaw dañuy continuer jamarlo ak mom té wax nañu ko waxati ko ñi ñëk wax wax nañu lool demu ñu ci dialogue bo xamni kenn sant ko damuñu ci concertation bo xamni ken laaju ko liñu bëgg moy nu mu tejé won jël décret convoquer le collège électoral té concerté wu ci ken nu mu tejé won jël décret abroger décret bobu mu jëlon té concerté wu ci ak ken ne tejju wat fa mu tejju won jël décret né sénégalais yi tel jour ngeen ni ñëw voter mais aussi en respectant liko conseil constitutionnel wax que élection bi daf ko wara organiser avant la fin de son mandat moy le 2 avril lolou lañuy xaar ci mom xaaruñu ci mom dialogue xaaru ci mom concertation bu fexé nak ba rew mi après le 2 avril amul élection bu installer kaw su boba nak il en sera le seul responsable aduna ba ngi xol le monde entier ñu ngi xol sénégalais ya ngi xol na dello sénégal ñukkal na dello sénégal li nga xamné mom la ko sénégal jox ci teranga limi def sénégal mérité wuko sénégalais yi jiwuñu ko donc ñuy wax rek ni duñu taxaw duñu arrêté dañuy continuer jamarlo ak mom ba li sénégal bëgg mu nekk may wax ñepp ñu taxaw am taxaway bobu ak mobilisation bobu ma leen sante di leen gërëm bu baax assalamu alaykum
jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafena lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jokko ak pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci garabu pharmacie al maktoum même bu fekké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim réew bu dé yeen ñi nekk sénégal jokko leen ak mam cheikh tidiane diop numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nekk ci douane italie jokko leen ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nekk ci douane espagne barcelone ak liko wër jokko leen ak cheikh sadibo numéro bi di +34 602 11 1228 yeen ñu nekk ci douane france paris ak liko wër wote leen ci +33 744 75 08 39 yeen ñi nekk ci douane angleterre wote leen ci +44 77 22 08 89 57 yeen ñi nekk ci douane maroc jokko leen ak cheikh tidiane sar numéro bi di +212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie al maktoum moy indi nañ leen ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di defar sa tay ba mi nes ne si kon nak gaw leen contacter pharmacie al maktoum ndax te kat wir gu yaram baxna ci doomi adama jaarama pharmacie al maktoum